أي الله يا رحمن يا من أخذني فصلي بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني صلي بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فصلي بتسليم على خير من لبى أزلت البلاء والجهل والفخر والعنى ولي قوت يا مختار ما تاب من خينا ولوجي في غصن الحفيظ الذي له بلا شركة قولي كفى من هوى سوى تفارقنا العدى أواسق والبلا بيواؤنين الخير بابا di len balap di len balap wa di def video bu gatt rek wa di beugal leral ginaaw Assane Diouf wa ñu doon saxu kep ku mu amel ak kep ku ko amel inshallah nga ñew ci man mi di fréram bu soobe yalla lo len sekkon rek bu soobe yalla dinañ ko leral bam leral xamna dina duggal sama numéro nak ci Touba Brésil TV bi kep ku gis numéro bi rek nga woma lo len sekkon muy mu amel la muy mu nga amel ko bo ñe inshallah lepp dinañ ko léra bu soobi Seigne Touba sama numéro nak 97 la 96 20 694 tim la waaw assalam jajeuf.